alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeelaat bu baax te di leen jéggalu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yokku ñu tawfiq di ko ñaan tamit li nga xam ne ci la ñu nekk te mooy ay bind yoo xam ne nii day aju ci leeral lenn ci ay tombe lislaam ànd ak yéen ci seen chaîne YouTube Bidaayatul Xidma TV suñ borom nangul ñu liggéey bi tey ñu ñëwaat ci beneen tomb boo xam ne nii jëmmut ay laaj daf cee bari ñu far jagleel ko tomb boppam muy lu aju ci nu ñuy yéwénalee julli gu yàqu nuñ koy defare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni innama ana unsa man kat dañ may fàtteeloo sama borom dogal na damay fàtte waaye moom fàtteem ngir mu jàngal ñu bu ñu fàtte dalee ci julli nuñ koy defare kon juum ci julli amrun aadiyun lu naturel la luy gaar nit ki la te nekkul loo xam ni lu jomm kenn la képp kuy julli da nga juum ci biir julli dañuy wax ni sax ñi mën julli dëgg ñooy faral di juum ci biir julli ndax ki mënut julli ñàkk a mën a defar julli dana tax mu góorgóorlu ba du ca juum dara waaye ki mën julli loolu du ko ca fekk kon julli ba si yàgg njuumte dikkal la ca nga wàññi wala nga yokk war koo yéwénal loolu mooy suñu tomb gannaaw bi ñu xamee ni doomu aadama nit la te nit day fàtte yi koy dal avant julli buy julli it amaana fàtte yooyu dal ka ba mu am lu mu yokk ci julli gi wala mu am lu mu wàññi ci julli gi su boobaa nan la ko war a yéwénale ñu bari ci julli ñi bu ñuy julli ba far juum ci biir julli yi da ngay gis la gën a yomb ci ñoom dañuy sëlmal tàmbaliwaat te lislaam bëggewu ko noonu dafa bëgg boo juumee nga góorgóorlu ci biir julli gi ba defar julli gi continuer sa biir julli te doo sëlmal nga xam ni jaamu yàlla gii nga xam ne moom nga tàmbali am ci yéene am ci dogu nga defar ko ba àggale ko moo gënal yàlla ngay arrêté julli gi di tàmbaliwaat geneen julli ngir la njuumte gi la dëkkal lu bari say ci nit ñi bu ñu jaaxle bu ñu juumee rek ci biir julli gi dañuy xaw a seen xel jaxasoo ñu ne asalaamaaleykum daal di kàbbaraat geneen kàbbar ngir mën a julli waaye du noonu liñ bëgg mooy bu la juumte dikkalee ci biir julli nga yéwénal ko defaral ko continuer sab julli la nga ca war a sujjóot nga sujjóot ko te bul sëlmal ci jàngale nu ñuy defaree julli dafa am benn qaida benn règle générale boo xam ne ñëpp war nañ koo comprendre mooy ku wàññi ci julli da ngay sujjóot avant ngay sëlmal ñu di ko tuddee qabla salaam ku yokk ci biir julli da ngay julli ba julli gi mat ba sëlmal nga door a sujjóot ñu di ko tuddee baada salaam qabla salaam li muy firi qabla mooy avant asalaam mooy sëlmal kon avant ngay sëlmal ngay sëgg sujjóot ñaari sujjóot yi maanaam su fekkoon da ngaa wàññi ab saar ci ràkka bu njëkk bi soo jullee ba julli gi mat boo sujjóotee ñaari sujjóot siggi taaya doo wax asalaamaaleykum da ngay sëgg sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot siggi taaya daal di sëlmal ñu koy tuddee qabla salaam maanaam dangaa sujjóot ñaari sujjóot la njëkk ngay sëlmal loolu mooy qabla salaam mooy nga sëgg sujjóot ñaari sujjóot la njëkk ngay sëlmal soo ko sujjóotee ba noppi nag dangay taayawaat jeneen taaya daal di sëlmal nga xam ne kon benn sëlmal doo ngay def amma baada salaam nag ku wàññi moo koy def maanaam ku yokk ci misaal julli tàkkusaan bu doon dangaa juum def ko juróomi ràkka kooku daa yokk ci julli gi su jullee ba julli gi mat ba wax asalaamaaleykum day sëgg sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot bu siggee taaya sëlmal nga xam ne kon julli gi day am ñaari sëlmal baada mooy firi après baada salaam kon mooy gannaaw bi nga sëlmalee ngay sëgg sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot su ko defee kon dañuy ñëw leeral yi nga xam ne nii bu la gaaree ci biir julli gi qabla salaam nga war a sujjóot ak yi nga xam ne bu la gaaree ci biir julli baada salaam nga war a sujjóot avant ñuy wax loolu dañuy wax ni qabla salaam njëkk ngay sëlmal léeg-léegi mën ngaa am loo xam ne nii danga kaa war a sujjóotal qabla salaam far fàtte nga jug dem sa yoon ci misaal bi ñu jullee tisbaar ak léegi ba nga jullee tisbaar ak ba 17 heures di jot nga fàttaliku ne yow ba ngay jullee tisbaar day waroon ngaa sujjóot qabla salaam nooy defaree julli ga kooku julli ga yàqu na bu fekkente ne la nga bàyyi woon mat na ñetti sunna ci misaal boo bàyyi woon saar wala nga bàyyi woon yàllu wala nga bàyyi béral julli ga yàqu na amaa bu doon matul ñetti sunna lu mel ne que ñaari kàbbar kese nga bàyyi woon bi ngay ruku wax dangaa fàtte woon wax allahu akbar ak bi ngay sëgg sujjóot dangaa fàtte woon allahu akbar wala benn kàbbar kese kooku lu mu yàgg-yàgg du yàq julli loolu mooy su fekkoon qabla salaam nga amee le fàtte ko bu yàggee julli ga day yàqu su yàggut julli ga du yàqu bu dee nag baada salaam nga waroon sujjóot ci misaal bi ngay julli tisbaar dangaa waroon danga caa yokkoon ab rakk mu nekk juróom bi nga sëlmalee nga waroon sëgg sujjóot ñaari sujjóot far juum fàtte dem sa yitte
ba mu yàgg nga door koo fàttaliku moom dañ naan la saa yoo ko fàttalikoo mën ngaa sëgg sujjóot ko ba'da salaam moom lu mu yàgg-yàgg julli ga du yàqu bu fekkee yàggut nga sëgg sujjóot ko bu dee yàgg na it nga sëgg sujjóot ko ci kaw bu fekkee am nga njàpp gannaaw bi ñu xamee loolu kon wax nañ ku wàññi ci julli da ngay sujjóot avant ngay sëlmal ku yokk ci julli da ngay sujjóot gannaaw bi nga sëlmalee ba noppi ku boolee wàññi ak yokk loolu mën naa dal nit ki ci misaal ràkk bu njëkk bi mu fàtte fa saar ba mu dee ba julli gi mat tamit mu dolliwaat ci beneen ràkk loolu xelu doomu aadama léegi day jaxasoo te ñëpp lay gaar su boobaa it xabla salaam dana ko doy maanaam ku boolee wàññi ak yokk benn ba'da salaam la war a sujjóot waxoon naa sànq yi ni ku amee la woon xabla salaam fàtte ko bu dee daa yàgg te man ñetti sunna julli ga yàqu na su fekkee yàggut julli ga du yàqu su fekkee ba'da salaam la amee la moom lu mu yàgg-yàgg julli ga du yàqu bu dee am na jàpp day sëgg rek sujjóot ñaari sujjóotam continuer léegi nag ñu delluwaat wax ne nit ki buy juum ci di bàyyi dara ci julli yooyu dañ leen di séddale ñetti xaaj imma mu juum bàyyi farata wala mu juum bàyyi sunna wala mu juum bàyyi ngëneel kon loolu li nga ciy dégg mooy kenn ku ci nekk war naa góorgóorlu ba xam lan mooy faratay julli yan ñooy sunnay julli yan mooy ngëneelu julli ñu commencé bi ci mujj bi ku juum bàyyi ngëneel ci julli jéggal nañ la ko waruloo ko sujjóotal dara ci misaal ku bàyyi woon xunuut ci jullik suba xunuut bi ngay jàng ci ñaareelu ràkk ci jullik suba allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika ba mu jeex ku juumoon bàyyi ko jéggal nañ la ko doo sujjóot wala nga juum bàyyi benn kàbbar bi ngay ruku fàtt na nga wax allahu akbar benn kàbbar boobu jéggal nañ la ko waruloo sujjóot wala nga juumoon bii sa taaya matee nga waroon def ay ñaan yooyu da nga kaa fàtte jànguloo ko jéggal nañ ko yàqul julli gi kon benn ngoog mooy juum bàyyi ngëneel ñaareel mooy juum bàyyi farata ku juum bàyyi farata yi doo ko sujjóotal farata rëy na rëyaay goo xam ne sujjóot mënu koo defar moom da nga koy remplacer waat da nga koy indiwaat ci misaal nga juumoon bàyyi fatiha koo xam ne dafa juum fàtte fatiha ci rakk bu njëkk bi wala rakkam ñaareel bi wala mu juum fàtte rukuu ci rakk ba ab rakk boo xam ne daal fàtte na ci rukuu wala am na rakk boo xam ne fàtte na ci sujjóot kooku sujjóot mënu koo defar xabla salaam mënu koo defar baada salaam mënu koo defar kooka moom da nga koy indi bu fekkee julli ga jeexut da nga koy dabaatal indi ko danañ ñëw ca kanam noo koy indee su dee julli ga jeex na mu yàgg nag julli ga yàqu kooku moom boobu mooy bu ñaareel mooy juum bàyyi ngëneel juum bàyyi farata kooku sujjóot mënu koo defar dañ koy indi ñetteel bi te mooy principalu tomb waxtaan wi mooy juum bàyyi sunna boobu moo ci bari ay détails ku juum bàyyi sunna cib julli rawatina bu dee julli farata la su sunna ba matee ñetti sunna dañ koy sujjóotal xabla salaam ñaari xabla salaam nga xam ni kon juum bàyyi sunna bu dee sunna ba mat na ñaari sunna ba ñett wala mu ëpp ko boobu lañ koy war a sujjóotal amaa bu dee benn sunna kese la kenn du ko sujjóotal ci misaal fàttee wax allahu akbar bi ngay sëgg di rukuu beetu allahu akbar boobu kese bu fekkee da nga ko fàtte woon sëgg benn allahu akbar du waral sujjóot amaa bu dee ñaari yoon nga fàtte wax allahu akbar nag lu mel ne bi ngay rukuu ak bi ngay sujjóot wala sami allahu liman hamidah bi ngay sëgg ak beneen allahu akbar su fekkee ñaar yooyu nga boole moom da nga koy sujjóotal maanaam kon ku bàyyi benn sunna wóoruloo ko sujjóotal ba mu des yelu ak béral ñoom dong ñooy yi nga xam ne boo ci bàyyee benn war nga ko sujjóotal ci misaal tàkkusaan boo fekkoon dangaa juum dem béral ko léegi xat-xati àdduna yi bu la dalee nii mën ngaa ñëw rek kàbbar di commencé jàng ci kaw tàkkusaan boo juumoon dem béral ko dañ lay jàppe ku yokk ndax kàddu ko waroon a wàññi nga yokk ko kon léegi dangaa yokk dañuy suut ba'da salaam léegi noonu tisbaar bu doon ràkk yépp wala mu am ci ràkk boo xëy danga kaa jàng ca kaw dangaa yokk dañuy suut ba'da salaam su julli ga matee ngay sëgg sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot gée tamit bu doon ci misaal ñaar ràkk yu mujj yi danga koo jàng ci kaw dangaa yokk dangay suut ba'da salaam kon ku juum jàng ci kaw fu mu waroon a jàngi ndànk ku yokk lañ koy jàppe amaa ku juum jàng ndànk fu mu waroon a jànge ci kaw jullik suba nga juum xëy na nelaw yi nga jóge sëlmu ba matut ñëw kàbbar rek commencé jàng di yalu kooko dangaa wàññi ndax kàddu gi daa waroon a jug nga wàcc ko dangaa wàññi avant ngay sëlmal ngay sëgg sujjóot ñaari sujjóot wala ñaar rakka yu njëkk ci timis bu doon nit ki da koo jàng ndànk kooku xabla salaam lay sujjóot ni njëkk muy sëlmal wala ñaar rakka yu njëkk ci gée lii ñuy wax lépp nag mooy bu dee jullik farata amaa bu doon jullik naafile moom naafile bëccëg dañ ko war a yalu naafile guddi dañ ko war a béral donte nag naafile bëccëg yi ñu war a yalu sax boo ko béraloon yàqut dara te du waral ab sujjóot jéggal nañ la ko naafile guddi yi ñu war a béral tamit boo ko jàngoon ndànk jéggal nañ la ko ñu dellu leeral wax ni yalu mooy jàng ndànk béral mooy jàng ci kaw kon
gannaaw bi ñu xamee lan mooy xabla lan mooy baada xeet yi ñuy juum ci biir julli ñaata xaaj la ñu ni ñett la benn juum bàyyi farata wala juum bàyyi ngëneel wala juum bàyyi sunna juum bàyyi ngëneel dañ koy jéggale doo ko sujjóotal te du yàq ci julli ga juum bàyyi farata moom sujjóot mënu koo defar da nga koy indiwaat remplacer rakka boobu rek juum bàyyi sunna nag moo waral sujjóot te bari ay détails yoo xam ne yii ñuy bëgg a wax yépp ca yooyu lay aju lii ñuy wax lépp nag nga tënk ci jullik farata amaa bu dee jullik naafila la moom neneen lay doon loo xam ne danañ ci ñëw ci kanam ku yàlla dogaloo mu am ñaari rakk ci timis daal di wax asalaamaaleykum pour moom julli gi mat na mu dem dox yitteem su fekkee dafa wax asalaamaaleykum roog ni man de sama julli matagu day jugaat wax allahu akbar indiwaat beneen rakk ba ci des daal di sujud baada salaam naka noonu jullik tisbaar su fekkoonte ne nit ki dafa sëlmal ci ñaar rakkay loolu mën naa am ngay taaya ci ñaar rakkay jàpp ne sa julli mën na nga ne asalaamaaleykum daal di sëlmal fi nga sëlmalee xam ni yow kat julli gi manqué na kenn ki nga dendal mën na la ko wax wala nga xam ko ci sam xelu bopp da ngay jug taxaw kàbbaraat daal di mottali ñaar rakkay ci des boo noppee sujud baada salaam naka noonu jullik tisbaar jullik suba it bu doon benn rakk ba da nga caa sëlmal da ngay jug mottali indi benn rakk ba ci des boo noppee sujud baada salaam loola mooy su fekkee yàggut amma bu dee sëlmal nga la ba jug génn jàkka ji wala nga jug doxi sa yitte ba sa place ba nga fàttali ko ne man bi may julli sànq ñaari rakk laa sujud laa julli ga yàqu na kon su fekkee yàgg na julli ga yàqu na su dee yàggul nag da ngay ñëw réparé ko ku juum dolli ci julli ab rakk loolu mën naa dal nit ki muy julli tisbaar juum indi beneen rakk muy juróom mën naa juum ba indi juróom-ñaar mën naa juum ba indi waaye yeneen ñett rakk muy nekk juróom-ñett yooyu yëpp baada salaam dong lay sujud benn sujud dong lay sujud ku juum dolli benn rakk ci julli tisbaar wala tàkkusaan wala gée ñetti julli yi ku ca juum dolli ca benn rakk wala ñaar rakk wala ñetti rakk benn baada salaam mën na koo defar sëgg sujud ñaari sujud jeex na sëlmal jéggal nañ ko du jar muy baamtuwaat julleem du ko jar na sëgg sujud rek ba mu des nag bu dee dafa dolli ci julli gi lu toll ki moom julli moom boo ci xasee dolli lu toll ki moom rek julli gi yàqu na tisbaar boo juumee dolli ci ñeent rakk julli gi yàqu na tàkkusaan boo juumee dolli ci ñeent rakk julli gi yàqu na gée boo juumee dolli ci ñeent rakk julli gi yàqu na jullik timis boo juumee dolli ci ñetti rakk julli gi yàqu na jullik suba boo juumee dolli ci ñaari rakk julli gi yàqu na kon xaayida bi règle bi mooy julli boo ci dollee kemam julli gi yàqu na waaye li fekk matagul kemam nag mënees na koo réparé sujud mën na koo defar ci misaal jullik suba bu dee dangaa juum dolli ca benn rakk benn sujud baada salaam mën na koo defar boo ko defoon ñetti rakk ci misaal soo sëlmalee da ngay sëgg sujud baada salaam jeex na jullit timis boo juumoon doole ci ñaari rakk wala benn rakk sujud mën na koo defar amma boo juumee doole ca ñetti rakk nag kooku sujud mënu koo defar tàmbaliwaat ab julli doo nga koy defar kon loolu loo cay dégg mooy benn rakk mënees na koo nangu ci njuumte ñaari rakk mënees na koo nangu ci njuumte waaye ñeenti rakk nag day tegtale ni kii moom julliwut xel ma dem na bu yàgg xel ma sori na kuy julli su fekkoon nag dangaa toog di taaye beneen masala ni nga toogee di taaye ci rakkab ñaareel bi di sikki saaka julli gi mat naa matut jugal nga àggale soo noppee nga sujud baada salaam su fekkee ni ngay toogee di taaye nii dangaa wax asalaamaaleykum moom sa julli day yàqu kon koo xam ne day sikki sàkk ci biir julli gi mat naa matul na jug àggale julleem su fekkente ni da koo dagg foofa julleem day daal di yàqu beneen masala dangaa julli ba noppi wala ni nga toogee di taaye ngay sikki sàkk sëlmal naa wala sëlmaluma loolu tamit day dal nit ki mooy sikki sàkk moom sëlmal na wax na asalaamaaleykum wala waxul asalaamaaleykum na wax asalaamaaleykum bu fekkee yàggut na wax asalaamaaleykum mu jeex su fekkee nag yàgg na xëy na toog na fi 10 minutes wala 5 minutes kooku day wax asalaamaaleykum ba noppi sëgg su ci maanaam julli gi day yàqu su fekkee mat na ci misaal 10 minutes wala mat 5 minutes kooku yàgg na julli gi day yàqu wala jug na fi ba dem mu fàttali ko ne moom ba muy julli sànq waxul sëlmalut julleem yàqu na am na leneen loo xam ne day gaar jullit bi lu bari li ñuy tuddee jax-jaxal suñ jamono ji ak pression bi dund bi fi mu toll àgg na ci doomu aadama yi seen xel yi day jaxasoo ba nit ki lu muy def léegi-léegi mën nay sikki sàkk def na ko mu def ko day jàpp sax di sikki sàkk ba xam jàpp na am jàppuwut raxas tànkam di sikki sàkk tooy na am tooyut raxas kanamam di sikki sàkk tooy na am tooyut am na ñoo xam ne fi tey mënatuñoo jàpp ndax seen xel dafa jaxasoo lu ñu def rek dañuy sikki sàkk def nañ ko mu def naka noonu ci julli it saa su ne da leen di gaar man indi naa ràkk bi wala indiwuma ko indi naa rukuu bi wala indiwuma ko indi naa sujud bi wala indiwuma ko su fekkee dem na ba taqoog nit ki dañ koy jàppee tawat jéggal nañ ko ko saa yu ko xam ne gaar na ko ci biir julli
na continuer ab julleem waaye saa yu sëlmalee julleem nag na sujud baada salaam.